tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal di leen jaajëfal si ànd bi ngeen di ànd ak seen bi bu leen fàtte abonné bës cloche de notification bi su ko defee vidéo bu ñu dugal ngeen daal di si mën a jot. moo ngi noonu tey nag dinañ dikkaat si ay jàngat yu am solo révélation comme ni ñu koy faral di defee ñu ànd si nag ak ki nga xam ne moo di Medoune Diop kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko mu nekk kaddu yu am solo ay révélation yu pertinent. Macky Sall gannaaw ba nga xamee ne nag dem na France ñu si bari sénégalais yi jàpp ne moom mi daal liy dëgg tey yoon dafa war a ñibbisi si réewum Sénégal ñu xool naka lañ war a doxalee avenir am mu nekk ay mbir yoo xam ne dinañ si ñëw ak ay jàngat yu am solo. bu leen fàtte ne France jamono bi comme ni ñu koy waxee ñëpp xam nañ ko sax mooy que seen lépp si Afrique la sukkandiku te moom Macky Sall mii jamono bii dafa tourné di liggéey ak France mu nekk mbir yu doy waar yoo xam ne moo ngi am si jamono bi nga xam ne nag gouvernement bu bees bi taxaw nan waaye média yi taxaw ne dañ leen di gàllankoor mu nekk mbir yu doy waar loolu lépp dinañ si ñëw tëgg ko ak ay révélation yu am solo bu leen fàtte abonné bës cloche de notification bi yaa ngeen jëf. délinquant bu njëkk bi mooy Macky Sall ex-président délinquant tudd na ko ci taxawaayam tudd na ko ci dem France mu waxit ne lu bari ci Afrique li fi xew France moo koy def xanaa loolu kenn du ko fàtte kenn waru ko fàtte en tout cas ko fàtte waru ko fàtte waru ko fàttaliku Mouhammad Kadhafi ak jëleem ci Libi ka ko togg wala ñi ko liggéey France la donte sunu njiitu réew mi fi nekkoon dem Ablaye Wade la jëloon jiital ko ca xeex ba xeex ak Kadhafi laa bëgg a wax ba ñu rey Kadhafi ci xalaat yoo xam ne ñun ñëpp xam nañ ne wala boog am nañu xam ne xalaat yu mu doon xalaatal pour Afrique ci banque yoo xam ne daf ko bëggoon a xalaat jàppale ko ñu taxawal ko comme amoon na alal loolu la bëggoon gars yi xeex ko France xeex ko bala ca xew ci dëkkub jàmbur Kadhafi moomu nag nga xam ne moom la ñu rey ci xalaat yi mu doon xalaatal Afrique ma ne la ba tey jógu fi waaye ji ni mu ko waxee dëgg la délinquant yi ma la wax nag kenn ki di Macky Sall nga xam ne ni mu ko waxee dëgg la ndax damay wax ne li ko Sénégal dénk waaye yàllonte kon këram nga mu defar ca Marrakech nga xam ne wax naa leen fi keroog ne leen benn mbokk laay waxal barki dem mu ne ma benn naar wax naa ko fi bu dem Marrakech kër ga koo gis mu ne yéen seen xaay bi yëpp Macky Sall def na ko Marrakech def na ko Sénégal def na ko Maroc yóbbu na ko Maroc ci këram googu pour wax leen ne loolee mu ko def sax li ma jàpp muy ak sëlëm la wane leen man naa ngi Afrique waaye du dëkkuwaayam la muy liggéey dëgg-dëgg mooy nu yàq Sénégal et voilà wax na dëgg lënkaloo gi mu lënkaloo Emmanuel Macron waaye mu waxaat beneen délinquant muy Robert Bourgi ku ne xam na ko ku ko gën a nekk délinquant xaw ma ko Robert Bourgi ragal naa ne état bi fi nekk daañu ko bàyyi xel bu duggee Sénégal donte ni mu ko waxee mi ngi changé discours waaye délinquant la Robert Bourgi li ñu ko ñëpp xam Robert Bourgi gëm naa ne état bi dana ko bàyyi xel bu duggee ETM Sénégal parce que loolu moo normal ndax délinquant dañ koy jéem a topp bañ ko bàyyi loolu laa waxee ne même Macky Sall waruñu ko bàyyi comme ni ko waa ji waxee ma ne Macky Sall waruñu ko bàyyi comme ni ko waa ji waxee li xew fan yee passé nga xam ne li xew ci presse bi li ñu wax ci général boobu nga xam ne moom la ñu affecté ci nga xam ne Macky moo ko defoon am na yu bëree bëri yuñ ci déggaat gannaaw ki waaye lañ ci dégg dañ koy delloo liñ ci jot a dégg laa wax ci général Souleymane Kandé moom liñ ci jot a dégg dañ koy delloo ci waxi Macky Sall ok bàyyi yëg ngeen ne biñ dénkee Macky Sall Sénégal mu dem ba jeexal ba waxoon ne moom jeexal na day dem
moom ci boppam moo lànk ne du organiser élection ban di tëkku sénégalais yi ne leen bu ngeen deful nànk yeneen force daan jël réew mi ban force la keroog waxoon naa ci groupe bi ne loolu dafa normaloon jàpp defe naa ba tey loolu mooy soogul incha allah dañ ko ci masa wooyi bis ne ko waaye yow force bi nga dox bara donte waroon nañ ko ci laaj bala moo dem kon di wax ne benn délinquant la boo xam ne war nañ ko bàyyi xel Afrique bis bu ne ma ne nooy siyaamu africain bis bu ne ma wax ko Europe mooy dëkk yoo xam ne taal ko yóbbu mais Afrique du dara loolu nag su ma koy wax ki nekkul Afrique ki nekk Afrique xamu ko parce que li tax xamu ko li Mouhamed El Bousayri di wax na min shiddati zuhuri xafaaw nit bu ko jéggi ba ëpp du ko gis waaye ku xam dëgg xam ne Afrique parce que buñ ne président bu fi nekkoon dem na ba jënd ay armes dégg naa président Sonko barki dem wax ci lu am solo te war na cee liggéey te incha allah daañu ci liggéey parce que armes yi foog ñu génnee ko nee naa la France bu ci rey boppam kii jaay armes yi rek a tax France bi ci rey boppam ndax kooku ab délinquant la moom it waaye ñu ne armes yi fan lañ ko jënd ñan ñoo ko commandé ñu ne président de la république palais de la république présidence lañ ko consigné loolu laa wax ne alhamdulilah ni ko président Sonko waxee armes yi fokk ñu génnee ko xam fan la armes yi nekk loolu lu jëkk la beneen bet ñu bañ leen a may fu ñu jéem a yàq réew ñu ngi jéem mais fu ñu yàq réew mi saay sii ngeen dégg barki de mu ñuy wax ni ma jàmbal jaan ni ñi ànd ak moom ñëpp comme réew mi ay élection mënuñu cee gañe wuñ ci fen nañoo fen ba yàqu na ko Sonko waxe woon fen ba ñuul kuk la nga doon fen jëriñul dara léegi liñ bëgg a def mooy defaat beneen système mooy indi problème désordre ci dëkk bi loolu nag président Sonko jox na garantie nit ñi te incha allahu li ma gëm li ñuy liggéey bu pare dana li ñu wax dana am incha allah te mooy kenn ku ci nekk ñu teg la foo xam ne si teg ci ñoo xam ne nit ñi ñan fay teg du ñu nekk ñoo xam ne ñun di jënd ndax gars yi ay milliards la ñu yor ay milliards yu bari la ñu yor ma ne gars yi ay milliards yu bari la ñu yor milliards nag damay wax ne ki ko liggéey sax mën naa am milliard am mu xam fam koy def ak nam koy defee waaye ki ko sàcc milliard ba kooku frégewu ko ñeente ndax sàcc gi mu def maanaam li mu fàggoo alal ji moo baaxul moo tax mënatu caa def lu baax waxoon naa leen fi ne 94 milliards yi moo jur Sweet Beauté si 94 milliards yi moo jur Sweet Beauté bu fekkoon ne 94 milliards nit sàcc ñu ko ka ko sàcc ñu ko cay woo amu ca tontu loolu moo waral mu jël ca alal ja dem fexe ba indi lu ñuy wax Sweet Beauté créer benn loo xam ne ñoo créer seen bopp loolu nag yàgg naa fi wax ne la sàcc mooy li nga xam ne dafa bon bis bu ne ma nettali leen ne leen moo tax gars yi bañ leen waxee ab sàcc ngi ci seen biir dañu ne nun duñ ay yàqkat ba noppi ne duñ ay sàcc te pourtant sàcc rek la ñuy wax innakum la saariquun ayyatuhal iir innakum la saariquun gars yi yéen laa wax yéen waa njëgg mii yéen ñi ñëwoon pour jëgg si yéen lañ wax am na ci yéen ab sàcc innakum la saariquun gaa ya tontu ne maa ji naa li nufsida fil ardi gis nga ko maa ji naa nun de ñëwuñu li nufsida fil ardi ci kaw suuf si pour yàq wa innakum maa ji naa li nufsida fil ardi maa kunna saariqina gis nga ko maa ji naa dañu ne maa ji naa li nufsida fil ardi nun de ñëwuñu ci kaw suuf si pour yàq kon nga xam ne dégg nga te dem na wax ne dañu ak càcc la ngeen jinja ñu ne nun ñu ba ñoo tontu ci càcc gi dañ ne duñu ay yàqkat maa ji na li nufsida fil ardi nun day ñëwuñu kaw suuf pour yàq waaye nag wa maa kunna saariqina doo ko tontu nag li ñeen jiñ ne noonu duñ ay sàcc kon li muy tekki rek mooy bu la leeree ne diw sàcc la maanaam biñ ne Macky Sall ñu ne ottaani maanaam ñaataat ottaani ma ko settaani sax daal juróom-ñaareel ngay wax ak Ablaye Wade génn rek déclaré bi juróom-ñetti milliards ab sàcc la sàcc nag mënut a def lu baax jeex na ci càcc googu mu nga xam ne bi muy def déclaration patrimoine moo wax ne am na 8 milliards ci koo xam ne 2000 bi Ablaye Fall da nga luye adderkee la dafa luye amul 50 000 yim daan fay sax problème la woon kooku buñ ne juróom-ñaari at avec Ablaye mu réclamé 8 milliards ab sàcc la sàcc nag mënut a def lu dul jëfi sàcc mënut a baax mënut a it baaxal moo tax ku ne xam ne Macky mënut a war a def lu baax mënut a baax mënut a it baaxal maintenant loolu moom leer na nañ ndax defe naa ne amul benn président bu ma sa jiite Sénégal jóge fi nga dégg gars yi nañu pétition pour nga dellu seet gisuma ko ci Abdou Diouf fi la ma fekk muy dem gisuma ko Abdoulaye Wade fi la ma fekk muy dem
Senghor laa fekkewul lu daal bari ci dundam waaye ñii ma leen di wax lii yàggul waaye amul kenn kuñ ci maçon dañ koy defal pétition pour nga dellu Sénégal Macky Sall rek lañ ko defal kon nag la muy fekki mooy ba mu nekk ab sàcc moo tax mënatul baax mënatul def lu baax daa nekk ñu ànd ak moom ci càccit mënuñoo baax mënuñoo def lu baax ñu leen ziar wax ne yàlla jàppale président Diomaye muy sunu Diomaye dem yàlla na ko yàlla jàppale yàlla na ko yàlla jàmmal jàppale ko su ko defee jàppale it président Ousmane Sonko su ko defee ñun ñëpp ñu ànd jàppale leen gars yu baax yi laa wax su ko defee saay-saay si moom defe naa urne ya leeral na seen i mbir ñuy saay-saay urne ya leeral na seen mbir ndax sénégalais yi wax ji ñu doon wax ju ñaaw caay-caay gi ñu doon wax loola sénégalais yi wàccu nañ leen wane ne bëgguñu leen gëmuñu leen kon nag di wax ne alhamdulilah yal na yàlla taxawu Sénégal te it ñu taxaw ni parce que Sénégal rek la ñu amuñu lu dul Sénégal ñu ngi leen di ziare mbokk yi